maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di remercier presse bi nga xam ne ñëw nañ tey man maa organisé combat kickboxing bi entre Pawlish ak Ouzin organisé ko pour Ndiku ak Fatou ñoom nag dañoo nekk ñoo xam ne yàgg nañ maa xamet ñoom lii laa leen mën a defal ma waxoon ne aussi dañoo nekk ci période boo xam ne nit yi dañoo stressé te ñoom dañoo bëggal gars yi ndax dafa bokk ci affaire u sénégalais reetaan comique donc voilà ma organisé ko laaj sama frère Grif mu accompagné na ci sama sœur Zeyna Abidou bi ma ko woowee aussi wax ko ne dama bëggoon def signature de contrat wu kii Pawlish ak Ouzin mu ne ma avec plaisir accès bi mu may ma ko gratuitement ma koy remercier madame Laye merci beaucoup Abidou donc voilà gars yi jërëjëf. Abi ñëwal ci projet bi projet bi nag dama jàpp ne rek nit boo yàggee ak moom da nga koy dimbali chaque jour may la jëndal la gaal won la li ñu nappee moo ko gën dama yàgg di génnee di leen jox ma ne pourquoi pas bi pas ma tëggal leen combat sponsor yi espéré maa leen ci woo ñu wuyu si bu ko defee Pawlish xam ngeen ne yàggul dara papa la ay seex la yor na terrain war na koo mun a tabax yëkkati këram kii ak tamit am na terrain ci lu ma leer war na koo mun a tabax am këram loyer wàcc ko dimbali famille woon ñu nekk ay nit yoo xam ne dañoo am jom dimbali seen bopp et au delà di dimbali seen bopp ñu ngi dimbali seen njaboot kii ku ko xam-xam ne ñetti responsabilité la am yaayam di nekk mbu maamam ak moom jabaram ak ñaari doomam kii tamit pareil famille woon daa leen di taxawu boppam kii noonu ma ne union fait la force nit nag di nga toll foo xam ne nii il faut nga exploiter li nga xam ne loolu la yàlla may comme ñoom nag reetaan loo nit yi la leen yàlla may te nit yi bëgg nañ leen pourquoi pas ñu defal leen loo xam ne après dañ ci gis seen bopp mun a accomplir seen i rêve ndax ku ci nekk ci ñun rek gëm naa ni am nga ay projet waaye am nga ay rêve aussi. ñaari combat la Pawlish ak Ouzin. am na yeneen surprise yoo xam ne bëgguma ko wax. ok mais ñoom ñoo gën a fës ci ñi nga xam ne tëggal nga leen. gën a fës mais am na yeneen. ok pourquoi le choix de Ndiku ak l'autre. Ndiku dama ko yàgg seetaan di ma reetaan woo aussi ma bëgg a casser benn image bu nit yi am ci Ndiku jàpp nañ ne xaw ma nu ñu koy woowee sax gangs la mais Ndiku elle est remplie de sensibilité et des fois ñun bu ñu véhiculer au fond du loolu moo nekk ci ñun kii dafa yërmande kese lal xol te nit ku baax la ma bëgg à travers lii may organiser aussi mu wone beneen facette am bu bokkut ak li Sénégalais yi yaakaar ak foog ci moom. date bi nag dama koy bàyyi ba après. ok waaw lan mooy mise seen box bi nga xam ne alors ki gagné ci góor yi. combat bu mag bi parce que ñoom ñaar la mooy combat bu mag bi di nga am 3 millions. ki ñàkk combat bi 1 million 500. ci jigéen yi 1 million ki ñàkk am 500 000 ak sponsor yi nga xam ne nii ñoo ngi ma ciy gunge te vraiment préfère rester dans l'ombre voilà. mais Awa ñu ngi lay nuyu ñu bëggoon xam est-ce que tey Awa li mu organisé du risque quand même parce que ku xam Pawlish Mbaye xam ni influenceur la ku xam Ouzin Keita la même chose ki nga xamante ni moom mooy nit kooku kële ñoom ñëpp mën nañu wax ay influenceurs lañu quand même est-ce que du risque nga organiser lii te du seen métier. non du risque parce que doo jóg rek organiser dara te waxtaanoo ak nit ki ba mu wax la ne pare na war na koo mën a mën. Ouzin commencé na ay entraînement yàgg na def na une semaine mu ngi boxe te coach la am vraiment koo xam ne expérimenté di ko jàngal mu ngi ci. Pawlish moom bi ma ko laajtee daf ma ne dama ciy dem ba jeex kii moom waxatuma ko keneen ki ci topp li ma wax daf ma reetaan loolu sax daf ma ne Ndiku dafa yàgg a yóbbu fi du xale yi jigéen ñi dinaa ko won ne nag am na beneen jàmbaar bu mel ni moom bu nekk ci dëkk bi ñu laal. depuis sànq mu ngi lay dégg nga wax ni da nga leen bëgg a jàppale pour ñu tabax seen terrain da nga leen yërëm ak li ni mel est-ce que au fond loolu la. mais bu nekkul loolu lan leneen lay nekk man damay liggéey mais ci kaw may liggéey du ma bëgg a heurter parce que la ma sekk ak ñoom laa ko sekk waaye nag dama am famille am ay njaboot te baax naa loolu waaye mënuma dëkk ci di leen jox du dëkk waaye war naa leen mën a ubbi ouverture porte boo xam ne mën nañ cee gis seen bopp ndax leer na ma leer yàlla ni ñiy seetaan li tey dina am ñi nga xam ne dinañ ci porté wu volontaire taxawu leen jàppale leen ndax xam nga ne ku ma xam man xam ne ne yor naa ko yor naa suuf yor naa terrain mais ñoom ay terrain rek la ñu yor mën a guñu yëkkati brique te bëgg naa ñu yëkkati brique parce que samay nit lañ
am xalaat bu gàtt est-ce que duñ ne Awa dafay commerce ci ñi mu teg. waaw loolu xam nga bu doon damay commerce si ñoom dina demee neneen nu dul nii mais loo xam ne sur contrat laa ko def loo xam ne dama jël Griff Diouf jiital ko ci ne ko damay yàgg ànd ak yow Touba ci benn maire ñu récolté xaalis bi ñu jaar sa loxo nga doxalee ko comme ni nga ko war a doxalee man bugguma dara jaar ci sama loxo Griff lépp luy trésorerie ak lépp loo xam ne ni gérance la Griff moo koy gérer du man parce que weex naa dunk mais li waru leen jaaxal te dama jàpp ne question bu malsaine parce que ñoom ku ci nekk tey boo jëlee kaddu wax fa ma jaar ak yow man maa leen di wax dama sekkat ñoom ñu noppi bañ ko wax mais nag fii que vous me poussez à parler tey jàpp naa ne bu ma yëkkatee benn 300 mètres carrés jox ko Pawlish war naa koo mën a jàppale kon nan lay yëkkatee terrain bi mu jóg loyer yaayam surtout ndax ni ngeen koy gisee nii dafa jël yaayam def ko ci teg ko ci mbuur kër di fay loyer boobu war a fay loyer bi mu dëkk ak jabaram ak ay doomam yooyu ay charge yu bëri la n'est-ce pas. alors ñu ngi lay nuyuwaat. ku ne xam na ni King Boxing bu mu ñëwee Sénégal yàggul parce que bu moom mooy suñu sport national boobu dafa am ay réalité am na ñoo xam ne seen boppam dafa màcc wàllu jëm ci wàllu woowu noonu Griff Diouf wax moo nekk ci ginnaaw est-ce que jël nga ñoo xam ni seen boppam màcc na ci King Boxing ngir ñu nekk sa ginnaaw. bien sûr parce que avant ngay def benn programme il faut que nga consulter ñi nga xam ne am nañ ci expérience yàgg nañ koo def nga laaj leen seen xalaat aussi laajte leen li ñu bëgg exactement daanaka man sax boo leen bëggee dëgg-dëgg idée bi am naa ko parce que c'est normal nit kuy xalaat la mais ki tax ma gën ko dëggal mooy ñaar bi ñoom ñoo ma sonn ñoom ñoo ma sonal toog ci samay bopp ñun tamit bëgg na lii bëgg na lii bëgg na laa bëgg na laa jàppale ñu yaa ñu war a jàppale ñëw la ñu am donc bu dee lii su ma ko defee ñoom dinañ ci gis seen bopp ba jàppale seen bopp dama koy def quitte à ce que nag ma dégg ci lu nekk ndax yàgg naa dégg ci ñoom lu nekk ñoom dañu sol sama yére am nañ ko ci moom kii bu ñëwee sama kër day yëg sama kaw la am na ko ci moom dama ko bëgg trop donc c'est très normal kay ma taxawu leen defal leen lii bëggal ci jaaraale ci bëggal ci Sénégal yi dañoo stressé wu le pays va très mal nañ ko nangu ça va très mal avec le nouveau gouvernement changement de régime bi le temps que les choses s'activent dañoo xaw a suloo ñun ñëpp et pourquoi pas ñu wut ñoo xam ne dañu reetaan la man bi ma ko waxee Médoune mii sama grand la xam nga ne si genre yi du ci ñëw Médoune mais bi ma ko waxee mu ngi woon ci kaw lalam Médoune daaree ba sonn ne ma may yow doo nit man damay ñëw te bi muy ñëw bu 100 francs bu ma laajte waaye ku xam Médoune xam fii yu mu am ci snap buy déplacé wu lu mu bon xanaa di nga ko ci 500000 jox ko mais 0 franc ndax da cee kontaan Zeyna Bamba pare keneen ak keneen pare yéen ñii tey ngeen nekk ay presse amul kenn kuñ ci déplacé jox la sa passe yéen a ñëwal seen bopp kon idée bi neex na leen loolu laa jàpp. d'accord Awa. li nga xam ne moom mooy buzz bi ci am comme ni que jàppale bi ngeen di jàppale est-ce que itam Awa nekkul benn plan de communication boo xam ne dafa bëgg a taxawal te structure